C'est un tournoi qui va être très école au début ça devait être Thiénaba, Guet Sirakh, Ngoundiane, Toubatoul, Khombole mais on xaw a jàpp nga moo tax ñun ñu bokk moo tax ñun mu jugé nécessaire d'éclater Khombole en 3 boole si Bendigné Sahem donc tournoi bi li muy wund rek mooy boole 5 communes yu nekk benn le dimanche ici au ciel ñu si woo ñëpp dañu teew pour que au moins gars yi xam ne dañuy def c'est pour la jeunesse khomboloise. donc bu dee si la bokk Ngoundiane si la bokk Khombole si la bokk mais bu dee centre posté ado bépp xale bu am 18 ans ba 25 ans 30 ans ci nga précaché monsieur Adama Ndiaye bu mu ñëw joxe coup d'envoi pour wane ne affaire bi Khombole ngeen bokk quoi ndax ñëw ak Khombole waaw. président maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk sa tur sa sant au nom de monsieur le maire de la commune de Khombole et de tous les maires de Thiénaba, au nom du médecin chef du district sanitaire de Khombole moom mi nga xam ne nii tey comme ni ko monsieur Ndione waxee léegi moom moo yore lépp lu jëm ci pose première pierre bi ñu war a def dimanche en même temps le jour de la finale de votre tournoi là. donc le médecin chef mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di dalal jàmm est-ce que noonu la tournoi bi liñ ci bëgg mooy l'intercommunalité bi am ci bi ñëw la commune bi muy Guet Sirakh Toubatoul Thiénaba et Ngoundiane parce que l'objectif des nouveaux maires battre pour faire de ces 5 communes là un département. On ne vous le cache pas. Nous avons le potentiel, commune de Toubatoul, Guet Sirakh, Ngoundiane et Thiénaba, un département. Parce que ça fait des années que nous avons fait. Yalla dimbali nañu ba ñu atteindre cet objectif là. Donc intercommunalité boobu déjà gis ngeen ko entre le maire de la commune de Khombole et celui de dimanche ils seront tous là inchallah s'il n'y a pas d'empêchement ils seront tous là ndax le maire de Guet Sirakh monsieur Serigne Fallou Fall moo leen di kon bëgg daal ci commune bi moo tax ñu organiser tournoi bi pour gën a consolider les liens voilà pour ne pas vraiment vous refroidir parce que itam sportif la jaar naa ci réchauffé wu ba pare taxawaat ça avoir des effets néfastes. Donc je m'arrête là en attendant, j'aurai le coup d'envoi et vous donne rendez-vous le dimanche pour la pose de la première pierre et la finale.